Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa sama gaay ci loolu nek nak nak sa dimanche. Wa légui tay nak dañuy fassiyene defar suñuy brosette doxanto ko nonu ci dimanche bi. Machallah. Légui pour defar ko am nañ fofu 3 couleurs de poivron. Am nañ fofu citron dañ ko ci def mu joldi fa. Légui am nañ fofu ben oignon. Am nañ fofu suñu viande ak suñu pad thai ak suñu sauce vert. Légui am nañ fofu suñu sauce sésame légui dinañ ci def aussi poivre sel machallah légui bu len faté abonné ngén di liké vidéo yi di len partager légui pour commencer damay jël samay poivron dag légui dama dindi graine yoy ci bir koy dindi légui ma dag samay ñetti poivron dag rek xam nga dag brosse Proses mom na dag bi rek legui dañuy marinade bi legui damay def sama pad thai def sama sauce la indi sama poivre def poivre ma indi sauce sésame bi def ma indi sama citron def rek mu jolli légui dama ci touti huile d'olive ma dal dem ki mélanger légui may def sama viande def mariné ba mu jolli ma sha Allah légui dama indi sama brosette commencé def nak waaw defal ba mu baax antarta nak suñu xal mu ngay commencé boy mu ngay boy nonu légui suñu paré rek dañ ko ci raccé nonu rek mu toj fa bu len faté abonné ngén like ngén partager ngén mayma baramu kaw gi su len vidéo bi néxé